ci Serigne Moustapha Ndiaye moom Serigne Mbacke Sow ci jumaa ji jërëjëf Mbacke Mbacke yàlla na nga fi yegg Mbacke maa ngi lay bëggee alhamdulilah yàlla na fi yàgg ci amiin ya rabbal alamin ñaan Serigne bi mu yàgg fi te wér amiin jërëjëf xol yëpp tooy nañ ci jërëjëf yow kenn du yow ci sama wàjj na waaw moo nga fa moo nga fa Cheikh Modou Moustapha moom Serigne Mbacke moom Serigne Fat moom Cheikh Modou Moustapha nga xam ni tey bu bàyyim ñëwaatoon du soppi toogay Cheikh Moustapha rek la bëgg cey Serigne Mbacke Sow Alaaji Modou Serigne Cheikh Fatma Serigne Cheikh Fatma Cheikh Modou Moustapha Khadim Rasoul cey kenn du Cheikh Moustapha al Karim bu nu war ak moom li xew dara du xew lépp Cheikh Moustapha waaye dafa nag lépp Cheikh Moustapha sa baay ba moo bëgg Serigne Mouhamadou Dia Amanata wax dëgg la moo ko doon terbiw cey moo ko doon liggéey cey ca Touba Tivaouane cey kon na yow mii tey jii munoo bañ am lu mel nii ndax loolu sa baay moo ko liggéeyal sëñ Modou Moustapha liggéeyal ko sëñ Modou Amady Dia kon sëñ Modou ñu ngi lay siyaare bu baax a baax waaye di ñaanal Cheikh Moussa Mouhamed Mbacke yàlla na fi yàgg te yàlla am téeméeraat yu tagal ci barke sëñ Touba jërëjëf barke Cheikh Moustapha barke Cheikh Moustapha mat na lay la bëgg sëñ Mbacke